dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. fitna gi ci campagne électorale bi daanaka moom la yéenekaay yépp xëyee yëgal ñu ne démb ca Koungheul caravane Ousmane Sonko dañu koo songo Vox Populi ne takku wàllu moo songo caravane Ousmane Sonko ay blessé yu méttee métti am na ca bokk ca ñoom El Hadji Malick Gakou mi ca génneeg damm gu ubbeeku ca loxob càmmoñ ba grand parti ca boobaleb yéenekaay naan tentative d'assassinat la dañoo bëggoon a faat bakkanam moom El Hadji Malick Gakou tax ñu bëgg ñu ubbib enquête xool ñan ñoo bëggoon a def jëf ju ñaaw jooja yéenekaay bi ne jëf jooju nag ñoo ko jëf ba ñuy daw bàyyi nañu fa ay moto jakarta yu bari journal bi xamal ñu itam ne ab auto opposition boo xam ne photoy Fanta Sall ak Madiama Sow ca ne toj nañu ko taal itam ay pëna waaye ca Les Échos Fanta Sall mu APR ngay weddi ne ñoom lañu song te ñi ko def du ñenn ñu dul waa kër Ousmane Sonko yi mun a jële nañu ca 11 blessés grave te danañu porter plainte contre Ousmane Sonko mooma journal booba itam nettali ñu cong gi ñu def ci kaw cortège Ousmane Sonko ba El Hadji Malick Gakou jële ca damm gu metti gu ubbeeku yéene cabinet te burul woon takk deri lambaay ñaaw ndax élément GIGN yee ñu àndal ñoo soxi ay grenade lacrymogène ba tax ña doon dal seen kaw dellu ginnaaw waaye bu du woon loola journal ba ne yëf yi dana gën a méttee nii sus ne cong li am démb ci kaw caravane Ousmane Sonko métti na te bett na leen réew mi quotidien ne liy firndeel ne métti na mooy dégâts matériels yu bari ya ñu enregistré waaye itam luy tolloog fukki nit ña ca jëlee gaañu bokk ca ñoom El Hadji Malick Gakou l'observateur ne cong la na mu méttee man mi maa leen ko mën a nettali récit d'un jour sans le journal ba wax wan ñu loxo gu koy firndeel ci xëtam gu njëkk yëgal ñu fa itam ne ay oto yu bari yàq nañu ko ay moto yu bari itam toj nañu ko centre de santé ba yéenekaay ba ne théâtre de gladiateur la mujjee doon journal ba nataal itam gaañu El Hadji Malick Gakou ga boobaleb gaañu yoor bi ne Ahmed Aïdara daf caa mer ba futt Ousmane Sonko moom ma ngay wéyal campagne am journal booba ne ba mu demee Kaolack Kaffrine ak Koungheul démb fësal na ca kanamu baykat yaak sàmmkat ya na mu nar a def ba suqali mbay meeg càmm gi di agriculture ak élevage waral lay foni Sonko Amadou les agriculteurs yéenekaay bi ne la mu leen wax démb ba mu demee di campagne ca bassin arachidier ba dal na seen xel l'indépendant ne dalal xel dëgg kay la Ousmane Sonko doon def démb ci kanam baykat ya waaye dal na ci kaw ñi koy ŋàññ ak tuumal ci vision 2050 bi ne mbiram terrorisme ak mbiram indépendantiste la nu cay doxal Ousmane Sonko yàq leen ka tamit ca booba lépp journal bu nu yëgal ni it coalition jàmm njëriñ teertu nanu ko démb teertu gu am maanaa ca mbir kilaan ñii bi buleel ak Kaffrine yéenekaay bi ne Amadou Ba ca démonstration de force gu mag takk wàllu yéenekaay bi ne waxtu woo ma nga doon toj Kébémer ci ñeenteelu bésub campagne bi ci ñeenteelu bésu campagne booba l'indépendant yeneen yéenekaay yëgal ñu ne ca la Bougane Gueye Dany génn kaso war a tàmbali campagne électorale am Vox Populi ne Bougane mooma ba mu génnee kaso démb gannaaw ba nu ko àttee ba tëj ko benn weer bu mu dul tëdd alamaan ko ñaar téeméeri junni la mu njëkk a wax mooy mi ngi gërëm ñëpp léegi ko ne dañu koo bàyyi au bénéfice du doute ci wàllu rébellion bàyyi ko itam ci outrage à agent gendarme yi fekkee yëf yéenekaay bi ne danoo ragg deru Bougane ba mu set refus d'obtempérer kon lañu ko mujjee daane yéenekaay bi ne benn weeru kaso bu mu dul tëdd maanaam surti ak ñaar fukki junni alamaan moom la àttekat bi mujjee teg ci kaw Bougane mooma journal ba ne am na ndam source a ne Bougane kay ci kaw procureur bi la am ndam ndax boobale procureur yéenekaay bi ne def na lu ne démb wax na lu ne ngir ñu tëj Bougane waaye attekat ba journal ba ne daa mujjee xotti réquisitoire am atte Bougane atte goo xam ne da koy tax a génn kaso maître El Hadji Diouf ca booba lépp journal naan bépp juge bu atte woon Bougane delloo ko kaso na nga xam ne da nga doon tàbbi safara Sud Quotidien ne juge bi atte Bougane démb bu toppoon procureur ba ñetti weeru kaso yu muy tëdd lay tëj Bougane teg ci alamaan ko juróomi téeméeri junni journal bi ne waaye benn weeru sursis bi mu ko mujjee daan moo tax Bougane génn am sañ-sañu tàmbali campagne électorale am enquête ne atte daan gi nu ko def démb yàqut dara ci éligibilité am kon Bougane ba tey candidat la mën naa tàmbali campagne électorale am bokk ci élection législative yi élection yooyu Bougane ne li ci ëpp solo mooy am ndam mu ne itam liberté am défendre réew mi ko ëpp dayoo foofu Dakar Times gis ne Bougane mooy vrai jàmbaar yéene kaay booba dellu si ca atteb démb ba ak takk der ya teewee woon yëf ya nanu setalee Bougane Gueye Dany ca kanam attekat ba waxtu woowa su saa di ñu yëgal ci mbiramu siège taxawu Sénégal gi ñu taal ne ñaari nit teg nañu leen ci loxo yor bi waxtu woowa naan Macky Sall weddina Madiambal Diagne kàcc yu rëy yim fi kàccoon ci protocole Cap Manuel journal ba ne Macky Sall fallax na lépp ne dara du ca dëgg daray protocole mbaat déggoogu nu xaatim doxul digganteem ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye keroog ba ñuy génn kaso jëm ci élection présidentielle bi ci élection législative yi ñu dëgmal nag Walf Quotidien ne sàmm sa kàddoo ngay corriger projet ba ci wàllu bonne gouvernance yéenekaay ba ne Barthélémy Diaz ak ñemu àndal ŋàññ nañu doxalinu nguuruk Ousmane Sonko doxalin wi ci secteur privé bi tey nuru mafia Serigne Mboup ca yor bi ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko mu démantale ko maanaam tas booba
booba lépp mafia ba dootuñu mënati doxal. booba jamono Libération naan ñu directeur général SNHLM ba tàmbali naa suli mbóot yi yégle na ni ab détournement 700 millions am na fa. Libération noppi ca loola dem ak ñun ministère des sports teg ñu ci pistub 7,330 milliards de francs CFA yoo xam ne nee na mes diggante janvier ak mars 2024 atum 2025 bi ñu dëkkmal nag yéenekaay booba ne FMI mi ngi séentu taux de croissance 9,3% ci Sénégal mooma Le Quotidien ne leb na 181 milliards gannaaw ba ñu dakkalee programme beek FMI bi lépp nag yéenekaay ba ne JP Morgan moo ca nekkaat intermédiaire na mu ko nekkee woon ca eurobond ya. réew mi quotidien ne téeméeri milliards ak juróom-ñetti fukk ak benn yooye ñu leb ngir financer exécution budgétaire année 2024 la yéenekaay bi ne ñoo ngi ko lebee ca marché financier international bi. Le Soleil it booba xibaar la nu jox boole ci faram fàccee ko. Barthélémy Dias moom ma ngay faram fàccee ca source a bu nu leen joxe majorité ñoom sàmm sa kàddu nanu nar a taxawee ca assemblée nationale. assemblée booba enquête gis ko diggante gloire ak kaw yéenekaay bi ne Lamine Gueye ba Caroline Faye ay góor ak ki jigéen ñoo samp booba lépp assemblée nationale am fa taxawaay bu mucc ay waaye li mujjee xew ci assemblée nationale yéenekaay bi ne mooy ay werante yoo xam ne dafay mujjee ci jàppante député yi gën a féete xale te mujjee yegsi ci làng gi yéenekaay bi ne ñooña moom dañoo défier les codes lu mësta am ca booba lépp assemblée ñoo koy def ñun duñ def lu du taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee samedi incha allah. AGT News.